na managmum kasi. Baan na din niya, managmum kasi. Ha? Eh, mutog mo ni mo faf, na masaf. Mapanalo na ka. Mabay man ni. Yung subway yurab. Ha? Mungan din mo kugom. Muna ko, kaya na talo dugo ko sir. Mungan fin mo dugo ko WhatsApp. Ha, chat, chat, chat. Ano naman nakari? Ano naman si Dara? Amastra. Matalo papa chuan na jigen chopal table wool. Nyak mo wow man na lang kabotoy. Ha? Nete ka tira ako dugo gom na. Yang mga hito ay iblakan. Wala kong. Kong si Benanggon. Kong. Kong ladef si Benanggon. Ah! Kita kamu tu yang tidak kandung. Kamu ada yang kira lah. Kau tidak berkandung ni aku. Kau merah ke ini kamu tu. Engkau bawa baju golun, darah kita dikini nol. Nampak kau yang kuat. Ini kita. Terol. Terol. Bulu kamu itu kau nol. Thank you, Farmer. Dan mereka nuarin jalan. Bunga mai ko, wajib temanin. Ya, gaya mental kontak. Ia muda. Ia faham mal ko faham benda. Ha. Berun konon tu, bayi malah fikir fikir. Purgaya longko berkonon. So story ni ngan story bin sampai nak bukakan. Round that chance. So ko. Marunga ni nari si. I think they are having affairs. Affair. Dia mau keluar lagi deh, iko ya. Kau boleh punya time. Bismillah. Entah ni ni bin. Affairs tu dah tu, dah tu. Iya, ngamul. Tahu ya kira ni. I think you need to investigate about. Tahu belum ya kira ni. Bintu kira dong, bolu nggak apa bolu kuat jang, buli kah bung kena tu lo bela, enki kafe itu kau bolu nggak mandi bayar musa. Buli. Amu tak konyol kan nih dia fobi mtonya, enki kalau di sana. Nih kan enki ni nih kah depan so enki kafe itu senta bulu kon, enki kamu lah karena kalau di sana bintu. I sonda itu entar suki, itu sonda ya udah dikasih fak ente. Eh bintu. Kadi. New oke, kata pomnya aku. Jibon tu malam. Ada konon. Min fong ente jahat. Fui ti binti malu kamu pasung karo kon. Nyule kami mbeke de. Iman nyule sutura no binti. Fui kan nyim banyak sih. Fah tega kan nyim korda kon. Tidak tiba banyak binti. Ini nyata kau kentel. Modul nyata kau kentel. Ite lo ya aku yang fight. Berhani. Ada kamu mbeke. Ifa lo kau banyak sih. Fah. Bulan tu mambu. Ya binti. Keno kan. Enke le bulatan. Ni enke bulatan no kentel. Musa ni muan ni musa. Musa futu ni. Ita fula enke kau. Enke ane bulatan no kan. Ita ma enke stop no. Nah ita ma enke stop no. Na fen fon batat amon so bohani ka bien tan ngay toñi ni yaaje nyim bebe su tan tan le besine wala tan hanen na ngom ni jingo mi yaanu ke da ko to mon do lay fanan ka problem mo so tan pe dan ke hako go ni mo ni wo kente en ke fon a fen fon batat ko nyin ko ke na to ji en ke na to ji en ke balante ba ko dal ni en ni en ke ba bo la nyoton bare ku kilim bo le fone ndam man ta nyin ko man ta sumi andi la ha
xamna jartante mbita muro ya mbita muro ban bañ ko ñu ni enquête mo wota wota kala no he kadi du karo ko tuji ma tu ya pour mon xali ko ba ci ngay malon ko e mi na ngi ci la ten do sabari sabari man jeri kata muro ya inte la ngay tuji haka boy ndim ni ala son ko ko sifa nan da soto ko tan haka boy ndim ak andu nafu la njenta nafu la njenta wallahi billahi kalda ni mam ni man tan ya tamur la ko ma foko kadi ade flanje bisi ala son danke ni aben tan ngen ke ji ba te du ni ni problem ko ate ji bi kadi felanda ka sarin ka nule ni ko de si madallah ni te ko ten ken ko si fa ko is ke fon sa na na diam dan di fon ta eh amay ko jante la ko le sonare do fandi ber ko wala ndef mo ga gambia wo baro ala mi te ñu fulal ko me gambia wa fi la nako do ta la ñoo teb sa do ko ta ñam fama inte jaaxal ma di boto meena ko waato da ci ke me fula sa ma ni boto san sa de sa wuli fula ma li boto ha bari bari ma me dool ta ma la me du nami dia musia ta dia musia nana bu na nga ko ma boy chor le ha bari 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 yemo jo la ko do la fana hali bunda bu ka comme ta bim fo vi na bunda el bata no wule kay bata no wule hay yo loko fi defi dan man do wala difa ya ya ni na fi kay kanaja ila fo eh lo ila fo mun la dama ñew bu def man dama nekay def legi dama nekay def yo so legi dama ñew pour djegalu la lore mo yaara djegal yaara xaka bo del tele ya lore mo fi andi yo dunna ya dama sa bi fo ba jani ngay ko ñaa be ñaaga malakan ya ke nu ko mala bar jamon bismillah e ko munem wala ñewon tay pour djegalu kuma jota def fi yop kuma dem ba xamne aduna amul solo te si luma nega nekuma ci yoon so legui dama fam la won ak wéru ko bi legui dama andi won groupe pour djegal si luma la def yop nga djegal ma barki wéru ko bi ni fu nega aliko amadou amadi rekli man ka dini woni ni sa rekol amadi tata sato dawoda amadou e tata sato dawoda amadou be mo la fengol sikal e be kibal tri maliat ko no nk vota ni ni fo ye wondi ciola sareto mo dali tata was ni sungar ba ko ko na taka boy nol walen nga ndak am fara nyaaw nya mari mba boy len nga en sa sungar lo ko jibe from the imone sanam kuro wa dama ndam kuro bu nga yo satchu ko ñu kuro ima suña jan dede satchu bi ma ko jere suma hals problème ta lan dia hako boy nien baina hako no ama hana hana ma jaru ni yon kuro fo sante mo ni na fo hako boy nien baina sa ci problème ta la même tenu de même ni tema nga hako boy nien bari daji koy safade ni tamanta dou la fay te dindi merento ci dindi merento reñ nda ye amu problème dina ko ma se ligue ha ya musia ko ma se ligue legan baina yo legan dama de lo escuta muro skule da karan te dini melen to tema dalal fulo te da ha skule bel ala ma kare ki le ko amina ba ma ñew dem e kana tan yo problème ta la barka ba ni la day fama ko doñ ok ani ba ma yo ne ha ngana ko ndan fono ka falin dalo amang foy ni mo fari na la jang yo fay ay na ngay ay na duma jang bari ha bari amadu ko ta falintale na man tam arala ki la wakay ko wol sama lenta malam fany ko rosi ka ko ru wa fa la ko ta bang na bari mo se ka nyaawo nya ga har ma de ko se ku ki la nyaawo nya na da kay haka boy ndel muslim mo kay mo wala muslim daaji ko de haka boy nday kay nga haka boy nday tan ati mo di sa meme de haka ji boy nday ba ba ma ñu julli la bokku way xam na ne yatu julli tamit boku faté rek mom nga amal yalla setan wa ndax mom chaalane wu ci bismillah Allahu akbar
Allahu akbar. Sami Allah. Allah. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Yo, love you. Dan gimana ke nyari? Wahal bu bah made glove wood. Ko horu nga bata ga langa wood sifini wahal. Kok nanya nyari fan di mana kan nyari fan di semua rumah ramanya siap kopi. Yang ikut jis mai ikut tog ni di ko juli. Aman man kengai jis ni mai papa man gurna aku beson man munu ko jis amat. Aman man khamatu malegi lan aman man munu ma wah amat lan wa neke problem amat. Wallahi man sadam aku ur beson man munu ma jis amat. Munu ma ko jis amat. Amma hel mu mane gari jomba gay tiwun ko lo mo tamane ba ma ñu seeni sama xol ti kana lu mu def dem ñu koy ti amma ko ru wari ha be fori mu nangu de lan la war def ba yow dugal loko ci leneen lo nga xamanteni mom dinañ ko ci wara japp amul ken xam nga anati na moy hay deura ñu ko japp xam nga ne man tam dañ ma japp fu nekk am nga way di ci xoma fa lan da ci baana yalla ko moji yalla baana yalla baana ka xamna dal kala do foti nad kam da foti andu de sabu mohammed fu munti dem ya mo yena koy and lu munti duggu ya mo yena ko nek diko bokku diko def yoy non dal waaw kala do foti nad haraad waaw waaw yangi may sonal fi sama ngi nek ci sumay yafi julli han alhamdulillah kale man kale mom ñu ngi may xatal kale dañ ñi ma sunna lol han yow amat fu ngonti dug yow xamna bobu non yow yaangi ko ñew fi ni ma sonal di ma nan amat han amat ko ni amat woni kangar amat tax mu ko sunnal amat legi man munu ma xam min ndax ko wonum mi watta day amat ama ko wonum mi foti wadda amat ama wona amat mo bi fala mo amat kum ko nek diko andal sa koku legi ñew na fi diko wa amat yalla bahna amma dom haram rek la way man wi yaani mobile am wadde mbaw nekku man boko don dem outi ko amal fofu la ko sami kiro man ak bulli bindu kay arga way man kay mom man dama jaxal man suma mobile bi keur ma ngi ko yobbu won dem outi bu ki naka amat man ñew na fi legi ma ngi ko oul mobile man mi yaani mobile mi yaani mobile no dani kam no mbab no diru dar ah ay dum foko bone amat ni dum foko bone amat li yeb ma ngi halu dum foko bone amat hein yena ngay sahne mobile bu es bu mu manne mobile legui dafa seen yaangi ko gis man luma la nek di ko waxal bu yengal suma yaram ma ngi ko ñak suma mobile yaangi ko wax yene wa assalamu alaykum señ mi na nga def ba yaangi ci jamm bu wax wa mobile bu nga yor non de ko mobile am de mobile dam daf ma roman xawmul man mobile ko horo wayane kan fan la daanu ci yoon bi da man xawma ha boy yaangi ko gis yow bo mo mune jappal dina baade comme mawdo man magla man pa bu de pak la bo ma gisse sa yow sa dinga ma yerem man magla yow tam wada wadum ah waji yow tam mangi lay nekkal yow tam ñaanal ngir yalla te yalla tax rek nga jappali mo Johnson, Amba Johnson. Wey hega mad, ko faal nabbi mobile oni ngop na kanu lay dom.
ok mo ci jaram wadi ma yalla yaang ko gis ki limo nek problème xalé legui ñu ko for mobile jamu diko yobbu ñom suñu ko yobbe Yudan, madam, lihat di benda ini biar kita baca.